waaw démbi réew mi ba léegi ñi ngi ci cas bi nga xam ne mooy mbirum tool yi dafa mel ni jeexagul am na lu des ndax gannaaw bi nga xamee ne démbi réew mi jël na ci côté famille bi nga xam ne ñoom ñoo jandoon tool yi gannaaw bu mu jotee vidéo yi ñi nga xam ne dañ ne ñoom seen tool la ki nga xam ne moo doon wax ci vidéo yi muy Maawo Cissé dafa dellusiwaat nee na ci démbi réew mi pour am yeneen leeral yoo xam ne bëgg na ko ci dolli Maawo Cissé mu ngi ci ligne bi Maawo Cissé ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Abdou Latif. Abdou Salam Cissé la. waaw Abdou Salam waaw maa ngi lay fay. waaw voilà ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw ñu ngi lay fay bu baax. am mbégte di la dalal ci sunu antenne ngir ñi waxtaan ngir saafara am ngir jàmm am ngir ku nekk jot li nga war a jot ngir ñi jàll ci leneen ndax yitte yi bari na ci sunu kanam te lenn li yaakaar naa sax de mën nañ ne àdduna jarul ko gannaaw bi nga xamee ne déglu nañ sa version nga jaarle woon ko ci beneen antenne ñi déglu ñu ni tamit ñi gëstu ba jot beneen côté ba dégg nga li ñuy wax gannaaw gi bi ñu dellusiwaatee ngir nga am loo ci bëgg a dolli loolee lam dëgg la waaw comme dama di ko jaarle ci démbi réew mi waaw dama dégg mu am nu mu waxee te moom leer na ko leer yi moom mi wax noonu wallaahi bu ko ku ko tegaloon kaamil waat na li muy wax noonu na ko waat du ko waat te man fi ma toll nii ku ma tegaloon kaamil ci li may wax man du ma tërisee nga xam nañ ne man du ma tërisee man amul doomu adama bu yàlla bind boo xam ne dinaa la fen déedéet dama koy sóoraale sama àdduna jarul ko voilà man ñëpp xam nañ ma te li may wax ni Sénégal yëpp ñu ngi may dégg su fekkee ne lu ma wax bu dul sama jikko rek ñoom xam nañ mais li may wax bu fekkee sama jikko la rek ñoom xam nañ léegi dafa wax ne dama dégg mu ne terrain bi ak tool yi la sama papa boole jaay ko baayam alaayi taala depuis 2003 waaye dama bëgg a leeral tuuti ci côté boobu sama papa bi muy jaayante loolu wax naa ko Maabo ci commune ba wax naa ko ci mairie ci fële ci sous-préfet wax na toog nañ ma wax ko parce que li mu wax nii ñoom lim la wax nii bi ma demee Maabo loolu la ma sous-préfet wax ak action bi ñuy wax ñing ñu ne ma yow sa papa dafa jaay laata muy dem dafa jaayoon yëpp gi muy bëgg a dem ma ne ko wallahi tallaahi mun naa ma ne ko ma bëgg na déglu ma bu baax mbirum jaay mun naa ma ne ko am na mais terrain bi kese la ko jaay mais tool yi mun naa ma ne ko tool yi amul musu ko tudd sax pour jaay ko ma ne ko te terrain bi li tax mu jaay ko parce que famille Wilane bi am nañ moyen am nañ doole sama papa amul moyen te terrain boobu dégg la ñëpp xam nañu soo fi ñëwoon ma wan la terrain bi muy wax ñoom ba tey mënuñ fee def dara ay matt ak ay ngooñ lañ fay dajale lañ fay dugal ñoom mënaguñ cee dëkk te terrain bi dafa amoon teen bu fa nekk ci digg terrain bi waaw sama papa wax ko Talla Wilane na ko sama terrain bi de dama ko soo bëggoon ma jaay la ko wala su fekkoon ne am nga beneen terrain nga wecc ma ko ndax man awma moyen te terrain bi bu ma ci dëkkee comme awma moyen sëkk ko bu nawetee damay indoonde sama néegi mën nañoo daanu parce que foofu ba tey jii mu ngi koy sëkk waaye mënul ko dara te li may wax nii Sénégal dagg bàll bu fekkee ne jot nañ ci audio bi ñu ngi déglu li may wax te li may wax xam nañ ne li may wax lu wér la danañ ko dégg lii moo waral maanaam terrain bi ñoom ñaar ñu jaalante ko mënu ko aw ma terrain de bu ma la wecci soo ma ko ba ngay jaay daal nga jaay ma ko waa léegi terrain bi mu ngi ko jaayoon ci 2003 code décharge bi ñu wax ne defal na ko ci tool bi loolee kañ la ak décharge bi nga xam ne sa papa def na ko ba def ci signature am décharge boobu tool bi la wala terrain bi la dégg naa muy wax loolu waaye gis nga terrain bi ak tool yi dañoo bokkut gaa li muy wax noonu sax sama papa deful ko ak papam gis nga li muy wax ne maanaam signature arabe boobu mu wax ne maanaam moom la sama papa defoon ci këyit bi wane ne maanaam moom moo jaay papam nangam papam moo jëndee tool yi nangam loolu bu la neexee nga gëstu ko beneen paa la sama benn doomu baay la mu ngi ci dëkk bi fii kooku moo def laa teg Talla Wilane loolu te jaay ko nag
daf ko luye. maanaam waaw sama doomu baay la mu ngi sama papa doomu baayam la. waaw moo jëflanteeg moom loolu. moo jëflanteeg moom léegi lu ci am kay luye tool lu ci jar desaatu kayit luñ ci doon defal desaatu bi. maanaam pour am na ñu ko seedee woon tax ñoom ñaar ñooñu sama doomu baayu pap bi ma la wax noonu bi muy deflanteeg Talla Wilane ci problème mu suuf ci côté boobu. am na ñu leen seedee woon. léegi kii dafa bind ci olof wane na. tay la naa Talla Wilane sama tool ci nangami junne su ma amee xaalis bi delloo ko mu delloo ma samay tool loola la sama doomu bàyyi pap boobu bind ci kayit seede yaa ngi toog Talla Wilane moom itam bind wane na diw sàngam mii tay la na ma toolam ci nangami junne su ko amee delloo ma xaalis boobu ma delloo ko suufam. noonu yëf yi noonu la demee waaye du sama papa mi wax dafay jaawale dafa xamut du laajte. te li ma la wax nii kooku mu ngi fi ki def laa teg Talla Wilane loolu mu ngi fi. boo jokkoo ak moom mu ne la man mii maa deflante ak moom loolu waaye pas sama waajur wi déedéet. wallaahi laa si. léegi sa papa. wax nga li waral duggalante bi ne sa beneen frère papa. moo dem jël 225,000 ci. Talla Wilane. waaw looloo tax moom mu jot ci tool yi moom tool yi ndax moo ko bay ñaar fukki at yi yëpp moo ko bay depuis 2003 ba léegi moo koy bay wala. dafa wax ne maanaam 2003 la. waaye li muy wax noonu xamu ko. tool yi kañ la waa léegi tool yi kañ lañ ko commencé bay moom kañ la ko commencé bay. tool yi yaakaar naa ne tool yi maanaam ñeenti at la ko bay. maanaam ñeenti at la ko bay. juróomeelu at bi sama papa ñibbisi ndax li tax sax mu bay ko loolu. sama papa bi mu yëgee ne maanaam fereeram bi dugal na tool yi ci loxol Alaaji Talla. dafa defaat xitte maanaam daggaat xitte mi ñëw fii ci dagg bala. na ko guddi magam boobu guddi lañ ko guddi kóotu. mun naa mën ko guddi mun naa mën ko waxoon naa la ne la Alaaji Talla bul dugal samay tool ci loxoom maa moom a bokk maa yow ñoo bokk. Alaaji Talla gën la ma koy xam. ndax borom doole joo xam ne du yërëmaate la te dafay bërikat la. waaw bërikat la. munoo ko li may ragal ci boobu nag mun naa mën ko. expliquer man xam naa ko ngeen bañ di dal ci kawam ak yooyu. ma ne waaw expliquer la waxal li ñu bëgg a wax rek. waaw. léegi bi mu defee loolu fekk fi yëf yi départ keroog bi sëriñ Abdou wooloo sama papa mu dem Kaffrine fekk ko fa. bi mu ñëwee dafa ñëw ci magam bi. ne ko nag sëñ Abdou moo ma wooloo woon ni ki tey nii man Kaffrine. nee na dafa sañ ci dëkk fële ci Gambie léegi bëggoon man dem ci dëkk ba nekkal ko fa. am na yeneen i mag ñoo xam ne ni tàlleen gëlee affaire tàlleen. la leen jëlee ñooñu la sëriñ bi boole sama pap yóbbu leen Taïba. xam nga li ma lay wax ne la sama pap du waxantu. tene ma ci man mii nga xam ne ci loolu la ma yar. ba dëkk ba demee ba xaw a dëgër la sama pap wucci mag ñooña moom ñibbi si waat. ndax booba dëkk bi xaw na wéetaliku. léegi nag bi mu jógee ci sëriñ bi bi mu ñëwee ci magam boobu daf na ko sëriñ bi dafa sañ ci dëkk ci Gambie bëggoon ma nekkal ko fa. boole maag yeneen i mag ñi dem ba nekkal ko fa waaye man demuma pour toxu ji. bi mu demee ba dëkk bi taxaw ngir ndigalal sëriñ. bi mu demee ba dëkk bi taxaw ba am yeneen mag yi fa nekk moom sa fa la leen bàyyi ñibbisi. loolu mu ngi ci ay yan at. xam naa ne man jàpp ma at yi waaye sama papa moom dana jàpp at yi. d'accord. waaw sama papa moom dana jàpp at yi. d'accord léegi moom nee na waaw. léegi bi mu defee loolu bi mu ñëwee waxtaan ak magam bi. na ko nag ci tool nii nag sama tool yi damaa bëggoon a yëkkati tool yi teg ko ci say loxo jaayuma mayewuma lebewuma. tool yi dama bëggoon nga faraatal ma dara lu ma doole ci sama paas. ma waajalee ko sama bopp dem. ma bàyyee la tool yi comme ñoo bokk bàyyi ma ak yow bis bu ma dellusee. jël samay tool. wala bis bu sama doom dëppee soxla ay toolam. bu yàlla dogalee man ma toog fa ñib si waatuma
mu ne ko nga delloo ko mu delloo la nga ko joxoon. mu delloo ko say delloo ko ay toolam. comme ni ñu yeggalee rek magam bi na ko soxas loxo yi ne ko man yorewuma dara. aw ma ñaari doom yu mu jox. am na seen doomu baay boo xam ne nii moom mooy muqaddam bi nga xam ne moom la fi Cheikh Abdou daan teg fii ci dàgg ba la. kooku man mooy sama papa yi soxna moo jur sama soxna. mooy sa goro. waaw mooy sama goro waaw. kooku noonu sama papa bi ko magam bi layalee la ñëw nag ci muqaddamu sëriñ bi. xam ne maanaam comme muqaddamu sëriñ bi te sëriñ bi moo ko fi bëgg a jëlee yóbbu ko fële ci ndigal. xëy na dana ko dimbale ci paas boo xam ne nii paas bi mu bëgg a waajalee ba ngaa tamit. waaw. ndax sama papa xam naa ne nee na bu laajoon sëriñ bi ne ko aw ma xaay bu ma paasee lee sama bagage yi dana ko jox. dana ko jox. waaye diggante sëriñ ak taalibe mu xeres ko koy wax. ñëw fii ne na ko lijjantee fii. ba mu xadam boobu sëriñ bi teg fi moo ne ko lu toll ci ñaata na ko lu toll ci juróom-ñetti junne. waaw comme ni nga koy. su ma ko amee dina baax. léegi mu ne ko waa baax na mu lijjanti juróom-ñetti junne yooyu jox sama pap sama papa def waajaayam dem Taïba dem Gambie. maanaam ren la fa def. waaw. ci diwen sa. loolu kenn du ma ko nettali parce que man tuxu boobu sama papa demoon Taïba mosuma ànd ak moom man. boobu maa ngi sama village ñi jaay mbiri na njooñit. man loolu la fekk dama ko waxoon ne ko papa man tuxu mi du ma ci mën a dem man damay toog fii parce que tuxu man xaw ma ko ay dem gën a sëriñ bi moo la bëgg a yóbbale man xaw ma man du ma dem. mu ne ma waaw kon baax na yow boo demul nga toog. man ma romb leen ci dem sama village suñu jaay te li may wax nii ñëpp a ngay dégg li may wax xam nañ ne li may wax am na. sama village suñu jaay laa ne. bañ demee ba ci diwén sa yàlla def ma ñibbi ma ñëw dàgg ball maanaam seet samay mbokk. say mbokk waaw. waaw keroog bi ma ñëwee tellement la yàlla moo ma ci tombale. sama papa magam boobu mu bokkal baay ñu koy wax guddi kóodu. waaw. ak sama goro bi ma lay wax nii. nga xam ne sama papa moom la jëloon tooy teg ko ci ay loxom. ñu def benn werante bu ndaw ci dàtt yi loolu kenn du ko net li man maa ko fekkee. ñu def benn werante bu ndaw ci penc mi. sama papa waxoon tool yi mu bañ layal ko mu wax sama goro na ko tool yi aji alaaji si yi nekk ci say loxo ren nga ko gëj a bay danaa ko nangu ci say loxo. ku wax loolu. magam bi gaañu noonu ma wax la magam bi ñuy wax guddi ko noonu te sama papa moom la jëkkoon wax mu bañ. waaw. bi ñu amee werante ñoom ñaar moom sama goro ci penc mi la ko wax na ko tooli alaaji si yi ngay bay. ren nga ko gëj a bay danaa ko jël ci say loxo danaa ko nangu. te sa goro moo abale woon 40 000 yi moo ko abaloon sa papa. sama goro moo joxe woon sama papa 40 000 yi mu passé ci dem. d'accord. gis nga bi mu ko waxee loolu. sama goro wax sama magu papa bi na ko. alaaji Cissé mu naa mën a koy say ay toolam pàccoo ko ba ko ak yow. yéen a bokk baay. waaye nag mu naa mën a ko nag lii nii ma defal ko nag yaa ko waroon a defal parce que yow la ko njëkk a wax nga layal ko. waaw non layalu ko sax boo demee dafa yor toon rek. ayca waaw jeex na voilà waaw waaye noonu la ko waxee de mu ne ko nag fi mu toll nii boo ne tool yi ren laa ko gëj a bay. bu la neexee nga xool léegi alaaji moo si seen na ko tool yi nekk ci tool yi nga jox baabu laa bëgg nangu. man bis bu ne moom ma delloo la say tool aw ma ci problème boobu dama la koy delloo. léegi nag sama magu pap boobu dafa daggee fii paas dem Gambie fekk sama pap. na ko sa tool yi nga jox baabu si seen tool yooyu laa bëggoon a jël. di ko bayaale fekk bëgg ay dikkee lan ma waxoon. ndax xool naa ko mu naa ko waaye loolu daal man moom laa bëgg nga defal ma. d'accord lam bañ lam amoon ngànt moom la dellusiwaat. moom la dellusiwaat. sama papa tontu ko na ko guddi mu naa ko lii yëpp waxoon naa la. balaa may wax ak kii yow laa njëkk a wax yow mi ma bokkal bàyyi nga layal ma. bu fekkee tey la ma bëggoon boo yoroo nga lijjanti boo amul ma xam ne yow def nga sa jëm lay kàttan. konoon tey lii yëpp du ci amante. waaye nag mun naa mën ko demal instant bii nii mun naa mën ko bu tooli buñ forman ko danaa fa ñëw nga lijjanti juróom-ñetti junni yi ma baabu joxoon ma delloo ko baabu te jël tool yi te ko say loxo waaye nag la ma la ko waxee woon noonu lay demee. mayu ma la jaayu ma la. xamalu ma la. dama laa dénk heure bu ma dëppee ñëw jël samay tool bu sama doom ñëwee soxla ay toolam delloo ko ko. mu ne ko waaw
mu def fa ngaram ba ngaram jeex mu ñibbi sama papa yàlla def biñ forman ko bi tool yi pare mu dagg paas ñëw fekk sama magu papa ci li mu ko waxoon bi mu ñëwee yàlla toog rek bi mu ñëwee sama magu papa bi ndeke mu ngi tëdd feebar ndeke ci biir tëdd balaa muy tëdd feebar doon sama papa bi mu ñibbisee balaa sama papa ay ñëw ci Alaaji Taala la dem mooy moom guddi moomu waaw ci Alaaji Taala la dem wax ak moom yaa ngi dégg de jël fa lam fay jël ndax moom waxutoon sama papa sax na ko man maanaam jël naa fa ñeent fukki junni ak juróom waxut ko woon ne jël naa ko ci alaaji déedéet waxut ko sama papa waaw léegi nag sama papa nag fi ne nii bi mu ñëwee boobu feebar bi daanaka solo la gut ko noonu waaye moom mu ngi ci moom bi mu ñëwee sama papa bi mu ñëwee ne ko ñëw naa teel ak ma waxoon ndeke xaalis bi am na lo ak juróom-ñetti junni yi moom dindi na ko ba denc ko la ca des nag moom xaama nu mu ko defee yaa ngi dégg nag bi mu sama papa ne ko ñëw naa teel ak ma waxoon mu ne ko waaw mu jóg na mu ngay liggéenti ci sama papa ne ko guddi mu ne ko taxawal na ma wax la balaa ngay dem bëgguma nga jëlee xaalis ci Alaaji Taala te Alaaji Taala ñun ñoo moom a bokk bërekat la du yërëm kenn ëllëg fii ngay jël xaalis ci déet leeralal rek bul dugg ci bëdee bi leeralal rek waaw mu wax ko loolu na ko ëllëg fii la lay samp bëri su la joxee xaalis ma ñàkk samay tool te du boobaa mun naa ko ñoo bokk waaye danga may lor mu ne ko yow li ngay wax ne xamula ko yow li ngay ragal ci moom lu ko raw fuuf lay ragal ci moom du ma jëlee ci moom xaalis ndege xaalis bi moom mu ngi ko dencoon dafa dem tuuti rek dëpp ñëw bi mu ñëwee yëkkati 40,000 yi jox sama pap pour mu war a delloo ji kële waaw léegi nag bi mu defee noonu sama papa xel mi dafa ñëw sama papa ne ko diw sànga mun a amun ko te sa yoon wi gaaw na de mun a amun ko mbaa jëlee ko la xaalis ci diw sàngam comme li may ragal mun na ko déedéet nekkete moom jëloon na ko sax bu yàgg lii mu fajee soxla lii mu denc ko léegi nag mu yëkkati 40,000 yi jox sama papa mu dem delloo ji ka ko joxoon na ko nag guddi mun a amun ko kon nag tool yaa ngi noonu waaye na ma la ko waxee woon bis bu ma déppee jël samay tool bu sama doom ñëwee soxla ay toolam jël léegi nag bi mu defee noonu nag maanaam fanaan ba set mu dagg paas dem ñibbiwaat Gàmbi ba mu demee ba yëg nag la yëg ne xam nga Sénégal fii dara umpetu fi la yëg ne maanaam li mu doon ragal ci xaalis boobu ci diw sànga moomu la ko jëlee léegi nag sama papa defaat yitteem daggaat paas ñëwaat pour récupérer tool yi moom ci ay loxoom waaw maanaam bi mu ñëwee wan ko ne ko yow ndeke xaalis bi li ma doon ragal ci diw sàngam ndeke moom nga jëlee xaalis bi mu demee bi nga xamee ne ni góor googu jox na ko borom doole yi jox na ko xaalis sama magu papa boobu toogul sax di xaar na maanaam tool yooyu mu bay toogul sax borom doole bi seetaanul ko sax maanaam mu bay ko benn at bi sama papa maanaam bi muy kii rek la ko wax na ko nag fu mu toll nii nag sama xaalis bi nga ma xàbboon dama ko soxla léegi delloo ma xaalis wala tool yi nga jox ma ko ma di ko bayaale man. ku wax loolu kay waaw. xale bële. waaw. mu ne ko xaalis bi wala joxoon delloo ma ko wala bu fekkee amul xaalis tool yi moom maa koy jël di ko bayaale. billahi wallahi tallahi nii la action bi demee. léegi nag mu ne ko man de yoruma xaalis suñu tool nii bu ma jox xanaa kay ngay mbay tool yi ngay jël tool yi bay ko bu diwénee bu ko yàlla dogalee buñ ko fekkee jaww bu ne wàccee maanaam ma ko lijjanti jox ko xaalis bi téye waa tool yi. mu ne ko waaw léegi sama papa nag ba mu yëgee loolu nag ñëw pour régler ci problème boobu. bi mu ñëwee feebar bi daane magam bi. guddi. feebar bi xaw a métti. mënatut a wax dara parce que bu fekkee da ngay lijjanti ci problème nga ñëw fekk kii mu ngi tëdd feebar amatoo lenn loo koy wax. te li ma lay wax nii sama magu pap boobu noonu gaañu ay doomam ñu ngi fii ñu samp kër ñoo xamee kër gi ñoom ñu ngi fi am na rakam bu mbokkal benn ndey ñu ngi fi mais amul benn décision buñ ci jël ñoom amul lenn luñ ci jël te ñoom dara umpul lañ ci xam na ni mu demee. waaw ngeen waxtaan rek
ngeen waxtaan rek. waaw ndax léegi nag bi mu defee loolu. sama papa mënatu ko wax dara. sama papa moo waaxul boppam dem ba ci village bi ma lay wax noonu. na ko man na sama tool yi moo ma fi indi damaa dégg ne dangaa joxoon guddi xaalis bi ma fi doon lijjanti pour delloo ko kële yow yaa ko joxoon. mu ree na ko xanaa du loolu rek moo la fi indi moo la tax a daggee paas fa la ñëw mu ne ko waaw. mu ne ko yow. waaw Maawo. waaw léegi bi mu ñëwee pour laaj ko na ko yow la joxoon xaalis bi lan la ko wax daf ko ne loolu garaawul heure boo soxlaa tool yi. loolu la wax sama papa ne ko heure boo dëppee ñëw ni samay tool. ñaar ak ñett duñu danaa la delloo say tool te du ma laaj xaalis ma téléphone. waaw léegi. waaw. xam nga lii expliqué woon nga ko ci vidéo bi wax nga ko ci vidéo bi. waaw mais léegi yow da ngeen ne juróom-ñetti hectare la wala. 8 hectares la 8 hectares mais ñoom ñu ne loolu ñaari hectare la matut sax 8 hectares. ñaari wuy ma. am na ñu fi aar suñu moomee fi yebaloon. bi ñu waxee parce que bi ñu waxee ñoom ñu mënuñu dañ ne balaa ñu xam loolu il faut mu yebal ay ndaw ñu ñëw natt kii boobu ba xam loolu am na wala déet. léegi am na ñu fi yebaloon. bi ñëwee ñaari tool la. benn bi moom ngay njëkk a jot beneen ba nga te kaw. li ma lay wax nii loolu lu am la. ci dëkk bi leen dëkk ñun ñëpp xamante nañ. ci gars yi biñ demee bi ñëwee dañoo la tool yi parce que dañoo laaj ne ñaata hectare la ñu ne 8 hectares la gis nga nit lu moom xam nu mu toll. ñu ne 8 hectares la. ñaari tool la ci misaal tool bu nekk 4 hectares la war a toll. biñ nattee benn bi mu jox leen 4 hectares. d'accord. ñu ne beneen ba jaru dem kon ñii li ñu wax nii dëppoo naag liñ fi fekk. d'accord léegi pour ñuy déglu danañ delluwaat ginnaaw tuuti léegi sa papa ñëw léegi pour ñuy déglu maanaam ñi nga auditeurs yi ñuy déglu pour ñu gën a comprendre dañuy arrière tuuti rek mooy sa papa wax na ko sa góor gi wax na ko demal sa tool yi heure boo soxlaa boo ñëwee jëlaatal léegi bam demaatee. alors dégg ma réseau moo neexul. waaw ma ne. waaw. dañuy arrière tuuti. waaw. gannaaw bi nga xamee ne góor gi ñëw na ba waxanteeg moom mu ree tàpp ko na ko amul problème sa tool yi heure boo soxlaa boo ñëwee jëlal. boo soxlaa boo ñëwee ma jëloo la say tool. waaw léegi ba mu soxlaa nan la def moom. sama papa bi mu ñibbisee. dafa dem ba ca moom na ko ñëw naa nag ànd ak njaboot. yaakaaruma lenn ci lu ma téye tool yi laa yaakaar. comme dafa am lu mu xamte woon. ñëw naa. moom moo waxal sama papa ci làmmiñam na ko sax 225 000 laa joxoon sa mag bi. mais xamu leen yéen kay moom waxul leen ñaata la ko joxoon kii moo leen wax ne 225 000. magam bi gaañu. waaw. moom def noonu 40 000 la fa jëloon. kenn. def na 40 000 moom la ko joxoon. waaw. mu ñëw denc ko. léegi nag moom bi nga xam ne sama papa dem na pour wax ak moom ci tool yi def na ko 225 000 laa ko jox moom moo wax sama papa ne ko 225 000 laa ko jox. ñun xamuñ tax 225 000 moom la ci def wala 40 000 yooyu ba tey moom la ci def. daf leen wan fañ ko bind. wan na leen fi mu ko bind. allo ma ne lan moo doon seede 225 000 yi. allo réseau bi la. kan mooy seede bi. kan moo seede 225 000 yi. moom laa la wax 225 000 yi maanaam sama papa magam boobu nelaw. amoon na rakkam bu mu bokkal benn ndey. maanaam moom dara umputoon ko ci yëf yi waaye dafa nelaw. waaw mais kan ma ne. te li ma la wax nii am na ku fi des koo xam ne xam na ni mu demee. mais ne non defal ndànk. du guddi moo demoon jëli 40 000 yi te moo nelaw. guddi moo jëlee woon 40 000 yi moo joxe woon 40 000 yi te moo nelaw. waaw léegi ba mu koy jox. waaw kay moom mu ne 220 000 la ko jox 225 000. mu ne maanaam bi mu ne 220 000 la ko jox. waaw. am na koo xam ne nii kay boo fi ñëwoon moom bu ngeen moom du wax agum kenn parce que mosu bu ñu koy laaj. waaye bis biñ taxawee pour laaj ko moom mu wax leen li xew yëpp. ndax moom amul dara lu ko ci réer.
mooy ki ma lay wax ne la moo signé wante ak moom ci mbindam olofal moomu ne diw mooma jox naa diw sama nangam moom itam mu tontu ko ne diw jox na ma nangam kooku moom mu ngi fi. kooku moom lay jaawale naan sama papa arab la ko bindee nii la ko def ak leneen. kooku lay jaawale sama papa. du sa papa. waaw waaye du sama papa te li mu lay wax nii moom dafa xamut moo tax. te kooku bu ngeen paree pour xamante ak moom da ngeen xamante ak moom mu wax leen ne leen moom moo jëflante ak moom ci noonu. d'accord. waaye du. d'accord allo réseau bi mooy dagg. mu xamal ko ne ko nag comme da ngaa tàmbalee yegg si. maanaam jox la tool yëpp du ma ko mën a def dinaa la ci daggal foo xam ne nii da nga fa mën a bay ba neer wàcc. bu neer wàccee fekk nga maanaam sa sanc bi dëgër na fekk taxaw nga. ma delloo la say tool yëpp aajuma ñaar dem comme ni ma la ko waxee woon. d'accord. mu daggal ci foo xam ne ni benn lañ ko defoon tax te benn ba baaxul. léegi nag biñu demaatee ba yàlla ji defaat nawet ñëwaat. sama papa dawaat àcc ji ko. na ko ñëw naa ci la nga waxoon. dafa bañ lam ko daggaloon sax nangootu ko wan ko na ko nag fi toll nii nag ñu naa mënu ko tool yi si jëmi boppam laa la bëgg a xamal ne le dafa am lu yoon wax. dama national maanaam daf ci teg loxo. daf ci tool boo ko bayee ñaari at ñetti at. d'accord ñeenti at yow mu mataloo ko. d'accord si la yoon commencé noonu. jeex na mu wax sama papa loolu. léegi nag bëre gi sama papa la bëre. mu xam ne góor gi mer na. sama papa nag ba mu ne bëre nag lam préparé waxut ko dara waaye dafa xëy départ maanaam jëm Maabo sa mairie ba. pour expliquer ni affaire bi demee. waaw yaa ngi ko doon wax ci vidéo. voilà comme ni action bi demee moom laa lay xamal ne la wallahi la amul leneen lu ci saati noonu la yëf yi demee. mu dem Maabo bi mu demee sama papa bi mu départ dem Maabo ku yor waruwaay ak ku yor waruwaay duñ yem. sama papa dafa teel a jóg fajar la jóg di dem waaye biñ salaatoo waaye maanaam lu mu gaaw a yegg da doon dox lu mu gaaw a yegg. borom waa ji otoom la jël xam na ne bu awee ci yoonu central yi yoonu Maabo wi. dana jot sama papa ci yoon yi yoonu dama faar la jaari foofu la génnee. yoonu teggi wala jël. yoonu teggi woo moom la jël ba sama papa lu mu gaaw a yegg fa am fekk oto bi mu ngi gaare. waaw kuy dox ak ki yor oto de bokkuñ. jaana sama papa nag bi mu déparé bi mu yeggee Maabo ci sous-préfet la jaari. d'accord maanaam kii Mawo. waaw daanaka scène bi ni mu demee foofu sous-préfet moom ngeen waxaat ci vidéo bi noonu rek. voilà waaw moom la jàllale. fi mu ne nii wax nañ ba timis gi dugg si na nii. waaw pour ñi tënk ko rek. léegi yéen yëf yi daanaka fi mu ne mu ngi ci loxol yoon. mu ngi ci loxol yoon waaw. mu ngi jëm cour suprême lañ waxam. waaw. ñi xaar yoon atte lu leen yoon may ñi ngeen jël ko. ñu jël waaw. waaye waxtaan du wees ci biiri bokk. waaw. am na loo xam ne bu gën a yaatu it. lu ci nit di wax rek nañ ko rafetal. xam ne lépp ci biiri bokk gi la ñu waxtaanee ko ku nekk jël sa cër comme ni ma ko commencé woon ci waxtaan bi du noonu. ñun lu ñu yoru bëggoon nañ loolu ñoom ñoo ñu ko may war nañu maanaam doole lañ am fu leen neex dem leen. déedéet loolu weesoogul. wala ñoom wax naa leen ko nee naa leen liñ bëgg xam nga waxoon nañ ci lu mel noonu. mais liñ bëgg noonu loolu mënul nekk. léegi jël suñuy suuf ñu topp ko mënuñ koo jot. am luñ fa bàyyi woon ne alal lañ fa bàyyi woon ñu tubaab ñu ne alal jooju ñoo ko lakk. yóbbu ñu kaw la téye ñu denc ñu. yow fekku la fa woon benn xottu saako ci tool ba. billahi wallahi tallahi ak sama toogaay bii timis may wàll dikk bu fekkee ne soloon na ko ci ay saako rek. maanaam jaaru moom ko ci gi fekk. moom daf ko soloon ci ay saako ya ngeen lakk. du loolu lañ wax. amul loolu la déclaré mais amul. amul ci tënk rek léegi nag ci la def loolu jël sa tool nga topp ko pour jot sa suuf. joxul la ko. duma laa la yaa yàq alalam yóbbu la kaso tëj la. ñu amandé la nga génn yor la tax ganaar goo jaay pour fay amande bi. léegi nag li ñu doon xoo duñ leen ko nangul tey duñ leen ko nangul suba ak luñ ñàkk ak buñ doon dee ci kaso gi duñ leen ko nangul. maanaam nañ leen fay amande bi lañ wax. dañ dem biir kilaan waxaat ko commandant. wa illaa ñu yóbbu ñu si kaso gi tëjaa ñu wal illaa ñu dem jéggalu leen ñoom. koo tooñu noo koy jéggaloo.
kii def la ñetti yoon jël sa tool tuumaal la tëj la ba pare nga ëlbatiku waa yow it su ci kanamam jéegu la ko. doy na waar. loolu mënul nekk ñoom waruñ ko xalaat sax. gis nga waxtaan buñ ko bëggoon konoon yëf yi du ñett ci parce que ñun woo nañ leen ci ba sonn ñooñu war nañu doole lañ wax ku leen neex dem leen. baax na jërëjëf Maawo. noonu la demee wallahi laa noonu la demee. dinaa dellusiwaat ak yow incha allah. incha allah rabbi maa ngi lay xaar. merci. baax na jërëjëf. waaw Demby Réew mi ba léegi ñu ngi ci cas bi nga xam ne mooy mbirum tool yi dafa mel ni jeexagul am na lu des ndax gannaaw bi nga xamee ne Demby Réew mi jël na ci côté famille bi nga xam ne ñoom ñoo jandoon tool yi gannaaw bu mu jotee vidéo yi ñi nga xam ne dañ ne ñoom seen tool la. ki nga xam ne moo doon wax ci vidéo yi muy Maawo Cissé dafa dellusiwaat nee na ci Demby Réew mi pour am yeneen leeral yoo xam ne bëgg na ko ciy dolli Maawo Cissé mu ngi ci ligne bi Maawo Cissé ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Abdou Latif. Abdou Salam Cissé la. waaw Abdou Salam waaw. maa ngi lay fay Cissé voilà ñu ngi lay.